asalaamaaleykum gars yi avocat Sonko la maa ngi leen di leen ziar gars yi Diomaye dafa amoon gan démb Michel xaw ma nan ak nan nu mu tudd waa APR yi xëy nee nañ nit ki ab góor jigéen la dangam wax nañ fi xam lan ma di leen xamal ne leen xanaa nit kii moom góor jigéenam gi ba mu ko dalee yàggut xanaa ba mu ko dalee moom yàggut xanaa bi muy ñëw di seet si Macky Sall photo yii nii bii xanaa kon fekkoon mu nekk góor jigéen bii nag xanaa tamit fekkoon mu nekk góor jigéen waa bii nag xanaa kii moom da doon doxaan si Macky Sall kon ba leen naa fiq ngeen ba fen te ba mën a ba kàcci kii yor jabaram yor doomam ngeen naan góor jigéen te ñu xamal leen benn affaire nag gis nga waa Union européenne la xaw ma gis nga affaire góor jigéen Sénégal bëgg ngeen waxu góor jigéen torop waaye bis bu ngeen génnee ngeen di bàyyi waxu góor jigéen bu ngeen génnee ngeen di gis yoo xamante ne nii di ngeen bàyyi lu ngeen gis ne góor jigéen la. te gars yi nga xam ne si ñoo yor organisation yi nga xam ne si nii maanaam ñoom ñooy protéger droit de l'homme yi ñu naan leen dañuy défendre ay góor jigéen dañuy défendre nit ñi torturer dañuy défendre nit Seydi Gassama moomu nekk Sénégal Alioune Tine moomu nekk Sénégal ak ñeneen ak ñeneen ñoom ci lañ bokk. la moo tax yéen bëggu leen génne ñooñu wala yéen premier ministre Canada bi nga xam ne si nii moom moo fi ñëwoon gars yi doon leen ci classe kooku noonu maanaam dafa am ñoo xam ne bu ñu ñëwee Sénégal ñëpp xam nañ li leen fa indi mooy fexe no affaire góor jigéen lawee nu Sénégal daganale affaire góor jigéen ñooñu bis bu ñu leen di combattre ñun ñëpp ñooy ànd ak leen combattre waaye léegi nag bu wax ji yëpp jàllee nag waaye léegi xool leen vidéo bii kii ngeen ne góor jigéen la amu leen gàcce